xam ngeen suppu kànja def naa moo bëri ay yax soxna Awa noonu la bëri na ay yax suppu kànja soo ko bëggee lekk ak jàmm lekkee ko fu leer te sooy lekk na nga teey na nga xool li ngay tibb te sooy sàq mi na nga sàq mi ndànk sinon di nga fot gaa yi suñuy lekk suppu kànja premier tibb bi moo xam loxo nga jël walla kuddu nga yor soo tibbee di nga vérifier yax yi soo yëkkatee kuddu bi balaa nga ko dugal sa gémmiñ di nga xoolaat kuddu bi yax bu ci nekk nga dindi ko soo ko dugalee sa gémmiñ le temps que ngay mel ni kuy sàq mi di nga xaw a repérer walla ndax yax àndu ci nga door ko sex gis nga étape yi nga jaar li ma bëgg a wax mooy jamono jii dafa suppu kànjawe soo ci bëggee évoluer ak jàmm da ngay dal looy dugg na leer ngay leerlu ëppal baaxul ci jamono ji ma wax ni itam xale bu ndaw bu xamagul dara doo ko tegal boolu suppu kànja jox ko kudd bàkk moom rek muy lekk day rey boppam danga koy accompagner kon jamono ji ni mu yàquwee nañu accompagner xale yi bañ leen a bàyyi mbedd mi